ngeen jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot moo leen vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne moom la rek. ma lire leen situation wu tey bi tey àjjuma fukki fan ci weeru avril 2020 ministère de la santé et de l'action sociale jot na résultat test yi ñu def ci téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróomi test fukk ak juróom ñoo ñëw positif bon ñoo am jàngoro bi fukk ak juróom yooyu fukk ak juróom la yoo xamante ne ay cas contact la yu ñu doon suivre ci suñuy service ñu yëgal tam ne fukk ak ñeent patient ñi xamante ne ñu ngi woon ci hôpitaux yi ñu leen di faj tey wér nañ bésu tey bi dañ leen génn hôpital ci bés bi ministère de la santé et de l'action sociale ñu ngi yëgal ne patients yi ñuy faj actuellement ñu ngi yëg tan ci seen yaram ñuy xayma ba mu commencé ba léegi ñaar téeméer ak juróom benn fukk ak juróomi cas la ñu déclaré fii ci Sénégal ci cas yooyu téeméer ak fanweer ak juróom-ñaar wér nañ ci ñaar génn nañ àdduna kenn évacué nañ ko bon dëkk tey téeméer ak ñaar fukk ak juróomi patient ñoo nekk ci suñu hôpitaux yi ñu leen di faj ministère de la santé et de l'action sociale mi ngi demander population yi ñu respecter bu baax digal yi ñu leen di jox pour que xeex bi ñuy xeex Covid-19 ñu mën ko gagner nu mu gën a gaawe. Avant de terminer, je vais effectivement introduire notre collègue, Monsieur le ministre Samba Sy, ministre du Travail, du Dialogue social et des relations avec les institutions, pour une communication. Monsieur le ministre, vous avez la parole. ngeen jot suñu vidéo nag foo leen toll si biir réew mi wala si bitim réew da ngeen di abonné fii si Tawfekh Production ngeen mën a jot moo leen vidéo boo xam ne dugal nañ ko ngir mën a xam li nga xam ne